li ñuy tudde développement dañ ci xas dugg te yàlla dafa jox yonent bi benn interrogation pour mu interroger waa mujj jamono lu tax ñuy yàq site yi nga xam ni ñoo nekk ci planète Terre mas nga dégg lool yàlla moo sant yonent bi pour mu interroger ñi nga xam ni ñoo amee développement planète Terre lu tax ñu yàq ko wax ko ni ko laaj leen atabnuuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathu wa tattaxiduuna masaani'a la'allakum taxludun wa ida batashtum jabbaarin loolu ba léegi tubaab yi mënuñu ko tontu parce que dafa garaaw yàlla dafa wax yonent bi pour mu laaj tubaab yi lu tax site yi ci kaw suuf ñu yàqu ko site bu nekk ñu tabax fa lu amul njëriñ lu ni yëng-yëngaaral te amul njëriñ site ba ca des ñu teg fa lu ñu naan usine te usine ba amalul kenn njëriñ seetal loolu kenn waxu ko Jibril waxu ko yonent bi waxu ko yàllaa ko wax ndax bëggul ñu yàq planète Terre te tubaab yi ni ñu développé àdduna bi baaxul moo indi coono bi atabnuuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun xam nga tubaab bi def yépp ba defee ni sottal na yàlla ni ko ci foye dëgg nga nekk seetal loolu pour wax la ni mode développement bi tubaab yi def dëppoowul ak bi yàlla bëgg ci kaw suuf loolu fitnaal ñépp atabnuuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun kullu hada yaudu ila al abath te abath ci mag muy foye dëgg mag mu nga xam ni ba yàlla di liggéey planète Terre fekkewu ko mu liggéey ko ba noppi wàcce la ci nga ñëw site boo gis def fa tabax bu kenn xamul lan la site boo gis samp fa usine bu kenn xamul lan la ba noppi dëgg ca ni daf la may doole ngay gëdd nit ñi di leen maate na loolu yàlla nee na xanaa dëkk bu mu am dëkk ba warul am cimetière parce que am na loo xam ne ku woote ni def nga ko war nga mën am kàttanu bañ a dee atabnuuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun wa tattaxiduuna masaani'a la'allakum taxludun wa ida batashtum jabbaarin seetal loolu mooy li ngeen di tiitaroo yépp di ko tiitaroo teguwul ci noblesse ci banditisme rek la teg vous êtes tous des bandits yàllaa ko waxal boppam ci làmmiñam moo tax noonu yàq nañu planète Terre ba noppi yàq nañ ko dama ànd ak sëtu Colbert ñu dem seeti château de Versailles mu ne ma ndax mas nga fi ñëw ma ne ko téeméeri yoon ñëw naa fi ba tey mu ne ma loo ci wax ma ne ko mais c'est pas un lieu de résidence c'est un asile psychiatrique te dëgg la yëngi-yëngaaral jooju rek yàlla nee na abat la yow du ital abat mooy kuy foye dëgg te ne di ci tiitaru di ci boole defal
espèce u bandi nga rek moo ko wax de yonent bi waxu ko Jibril waxu ko yàlla ci boppam ci làmmiñam bu tedd bi moo ko wax mu mel ni kon nag yooyu yëpp dañ koy yóbbaale xam nag li ci des ak as néew buñ ko mënee rawale ñu rawale ko buñ ko mënee rawale walla luñ ci mën a rawale rek ñu rawale ko moo gën